waaye nag xam-xamam bi nga xam ne bi moom la ñuy wax ci wàllu njàng mi li muy rëy mu ngeen bàyyi xel ne itam wàllu baatin muy wàllu leer ci wàllu njàng da ci am lu rëy ndax man doomi boppam wax na ma ne mas dama am téere boo xam ne bii suñ tam ko bëgg téere da damaa ñëwoon ko téere bi ne ko sama bàyyi day téere bi yaakaar naa ne bi ngay bëgg téere li ko bari la di téere mu soo ko am nee na fekk mu jóge ci wàll bi waaye daa jël téere bi teg ci dënn bi daal di ne ko waaw musuma ko am de xam naa ne laaj ma moo la ci neex waaye boo bëgg laajal loo ci laaj danaa la ko toog kon nga xam ne loola leneen la waaw gis nañ naa boo am yi fa ko demee ci téere yi wax nañ ne moom mës na tëdd ci réew bi yonent sallallahu alayhi wa sallam te booba du mat mais bi ma tëddee rek ma jëmmantu gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn mburu ci xabu bi jox ma may lekk bi ma lekkee ba àgg ci xaajale rek daal di yow fekk loxo mburu mi sama loxo nga dégg sëriñ Sam nekk li la boppam ne moom ba mu nekkee ndongo daara su ma saana jàng ci lorom ndongi daaraam yi suñ werantee ci ay masala bu tëddee bu ñu sëriñ Tuubaa wax nangam la kon nga xam ne wër na téere yi ba mu dajal leen waaye am na leneen loo xam ne itam ittaqullah wa yuallikumullah ragal leen yàlla jàngal leen kon ak taqwaay itam xëy na beneen yoon bu ñu ko dellu see danañ wax lan lay jural nit ci wàllu xam-xam foofu rek laa yem sëñ Sam beneen yoon. jërëjëf kon nag sëñ Dame nan nga yaakaar ne daal noonu la sëñ Sam liggéeyee tas bi nga xam ne moom rek Cheikh Abdou Bamba Khadimu Rasul bàyyi mu jëm ci taalibe yi. Sëriñ Sam nekk na koo xam ne liggéeyam liggéey bu rafet la liggéeyam bu am solo la ci dundu doomu aadama yàgg naa dem bitim réew ci 1980 moo njëkk a def conférence Cheikh Ahmadou Bamba mook Cheikh Abdoulaye Dieye ci UNESCO bu loolu weesoo yàgg naa ànd Sëriñ Mourtada Mbacke ibn Khadim Rasoul di dem Amérique di dem Europe fu nekk mu ci fa wër di jottali liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon liggéeyam dafa nekk loo xam ne lu am njëriñ la ci dundu doomu aadama yàgg naa toog ci bi muy gënee nekk ndaw mokkal téere Sëriñ Tuubaa yëpp téere yu bëree bëri bu musaana def conférence bu amee werante dina tëdd bu guddi gént Cheikh Ahmadou Bamba feeñu ko ne ko li nga wax muy dëgg li nga xam ne moom laay gën a soññ nit ñi mooy ñoo ngi nekk ci jamono joo xam ne tubaab yi nga xam ne ñoom lu ñuy gis nga ne ko Cheikh Ahmadou Bamba indee ci asilkul jawaahiri bi bokk na ci pexe yi jaam di mën a def ba sukkuraatas ndeem du metti ngay saxoo di jàng suratul majid boo ko dee jàng lu bari dana waral bu ñuy rocc sa ruu ci sa yaram du mettit wu tar wu jéggi dayoo bokk na ci pexe mi jaam bi mën a def ba mucc ci mbugalum bàmmeel mooy ngay bari jumte Serigne Sam Mbaye jàng na itam foofee nga xam ne mooy Koki grammaire arabe jàng fa li nga xamante ni mooy fiqh xam liñ naan tawhid ak maîtriser li di yoonu tasawuf gannaaw bañ ko jàngalee foofee nga xam ne mooy Koki daal di koy ñaanal barkel ko comme que dafa farlu woon trop ci wàllum sàkku xam-xam ba mu jógee Koki dafa dem itam gëstuwaat ci ay borom xam-xam yu ñëpp naw ca Ndar yu ci mel ni Serigne Ahmed Fall Serigne Tidiane Niang ak Serigne Ahmad Jaxate bu Guet Ndar gannaaw ba mu rootee ci borom xam-xam yooyee ñu daal di koy sélectionné ci benn concours bu ko waroon permettre moom Serigne Sam Mbaye dem jàngale ci benn institut bu mag bu nekk Mauritanie mais mujjul matale yéene boobu noonu ndax jàpp na ni faaw mu jàngaat ngir gën a mën a am dëgër laay ci wàllum xam-xam bi koy permettre mu mën a polyvalent. keroog bi fi sëriñ bi bàyyi ko ñëpp jaaxle borom daaru daa wax Cheikh Ibra Fall na ko Ibra Fall waneetul yoon gannaaw bu ko ñëpp umpalee yaa tax ba ñëpp xam ko tey ndax lëndëm gi fi sëriñ bi bàyyi moo gën a mett gu njëkk ga ku daa gis ba gisatut kookoo mata wan wu yoon moo tax mu daan wax doom maa wan ñëpp nan laa naka la ba ñëpp xam ko tey moo tax sëriñ Moussa Ka wax ni Ibra Fall wax na ni tuuti kon mu ñëw fekk sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bés bi ñuy texe ñu ci teg beneen mooy sëriñ Saliou Mbacké allahu akbar dafa am fu ñu bokk dafa am benn Touba bu nekk ci Mali ñu ko tuddee Touba Silla dafa am ko fa jóge ñu ko tuddee Muxtaar Saafura Silla moo wàccoon fii ci Tiyaabu Muxtaar Silla la tuddoon waaye ba mu fay ñëw ku jaan laal da ngay dee kenn mënu koo lugg moom ba mu fa ñëwee ku jaan laal bu la laalee nga wér ñu tuddee ko Muxtaar Saafura Silla saa ci bambara mooy jaan fura mooy garab moom moo jur doom tudde ko yonte Yàlla Muhammad yóbbu ko gànnaar mu jàngit ba mu ñibbisee buy làkk wolof muy xeeñ naar muy naan laa baas ñu dee ko sëñ Libaas Silla moom moo meññ soxna Silla Faacoro Silla Mariama Silla moo meññ soxna Silla
sëñ Mañaw Silla Faacoro Silla ñett doom yi moo leen jur soxna Silla moo meññ Mariama Jaxate ak Faatumata Jaxate Mariama Jaxate moo meññ sëñ Abdoulahad Mbàkke ak sëñ Suaybu rakkam ba di mbokkam ba Faatumata Jaxate moo meññ sëñ borom jamono bi di sëñ Saaliwu Mbàkke moom Muxtaar Saafara Silla rakkam di Màlle Silla moo jur Maxan Silla mu jur Ibrahima Silla mu jur sama yaay kon luñ ko defal man damay téye ne man lañ ko defal keroog ba mu ko seeti jëm maa kii ñun ñoo àndoon keroog waaye teraanga boo xalaat ci àddina bi keroog góor gi defal na ma ko maa kii ñun ñoo àndoon alhamdulillahi rabbil alamin kon bu ñu demee ba bés bi ñu tuddee ko kaamil wallahi man damay téye ne sama kaamil yi bopp la yal nañu ko yàlla fayal yaa rabbi ku doon fomp rongoñ yi la ku doon dimbale jaamu yàlla yi la waaw yal na yàlla fay ko yaa rabbi saxamu aba mi ngi ko def ñaari junne at jëkkat juddu yonte Yàlla Isa lii moo yóbbu nit ku ñuul ba Babylone ñu foog ne dañoo jóge Babylone ñëw Afrique lañ jóge dem tabax Babylone moo tax ñi dul dégg li Bob Marley di woy règlement bi dafa ne Afrique na ngeen bennoo dama bëgg nit ku ñuul ni ñu jóge woon Babylone ñun tam ñu bawoo Amérique ñu ñëw ci suñu suufi bàyyi ngir dundal Afrique ñu bennoo ñu am doole Africa United cause we must move in outside of Babylon and going to our father's land. kii moo tax bu ma gisee ñu def rasta li tabaka daal ñoom xamuñu boobu li muy wax sax boobu philosophe la jël ay daakaandi def seen kara fu ngeen jëm dafa ne Africa Unite man daal benn Afrique laa bëgg cause wala because parce que you must moving ñun dafa war ñu yëngu outside of Babylon ñu jóge Babylon fu ñu jëm to our father's land jëm suñu suufi bàyyi mu ne how nice ana lu rafet before God and man balaa góor gii di bopp di dee boromam tout si Africa yi naa ma gis Afrique benn waaye dena te Afrique benn ko waay ku ko doon def na ko bàyyi ku ko defagul woon bu ko def sàcc la de ab jullit warul a sàcc ab murit nag taxul ñuy wax kon murit warul a sàcc seet leen yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa rek ngeen bàyyi ko te xam ne yàlla mën na leen a wutal lu ko gën fay ko wàññiwul nit dara ku bëgg a téléphone li ngay làmb ci sa poos fay waaye loolu jarul def loo xam ne du dëgg ndax muñ mooy genn wàllu diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne as-sabru nisful imaani doo am dara te lu dul muñ ànd na ca rek lépp luy wut na fekk nga gànnaayoo muñ te xam ne day weesu rek maam Cheikh Mbaye dafa ne fa dum ala sabri fa kullu bat'i lahu nihayatun wala an bat'i saxal ci muñ ndax lépp lu tàmbali lu metti metti am na fu mu yem lu mu yàgg-yàgg rek am na fu mu yem lii la ñuy tuddee bàyyi toogal globe terrestre al kura al ardiya diamètre am ci nii mi ngi doon 7927 miles tey leen ko de 7927 miles diggante fii ak fii diamètre am noonu la toll wax leen fii ak fii yéen sëriñ si yéen ñi naan damay sos wax leen ku ko wax tey ma jox la ñaari junni léegi ci toog bi wallahi allazi la ilaha illa huwa diamètre bi même bu dul sëriñ si na élèves yi wax diamètre bi fii mi ngi doon 7900 miles diggante pôle nord ak pôle sud na am ko ko wax amul na bëtu na am ko ko wax mi ngi doon 7900 kon suuf si fii ak fii moo gën a gudd yàlla mi ngi ko wax ci alquran man fent ko bu'dal mashriqayni waxul bu'dal shamalayni mashriqayni mashriqul ardi tasniya boobu ash-sharq wal gharb
dañu ne omaray ni fekk omar la ak aboubacar waaye omar moo gën a yàgg ci der bi ñu ne omaray ni buñ ne omaray ni omar la ak aboubacar kon buñ ne mashriqay ni penku la ak sow dellul ci sharha ibnu durayd da nga fa fekk xamaray ni ñaari weer yi mooy jant beeg weer bi man sos ma de kon diamètre équateur bi 7927 la diamètre pôle nord pôle sud mi ngi doon 7900 lii génnul direct de mi ngi génn ci 23,5 la génne moom la ñu tuddee al mihwarul ard dafa mel ni kuy càmm la ngacc bu jógee kanamam gën a jegeñ bu siggee kanamam gën a sori suuf si bu defee ni mu tàng doon noor bu defee ni mu sedd doon nawet kullun fi falakin yasbahun weer bi mi ngi nekkoon ci ufuqul ghamit zawjayni lu yàlla bind ñaar la yàlla rek mooy witr lépp shafu la ufuqul ala yuqaabiluhu ufuqul adna ufuqul mubin yuqaabiluhu ufuqul ghamit yéen ñiy jàng navigation aérienne wala navigation maritime jëlal rëdd bi jaar ci kaw Gadames benn dëkk la mi ngi ci frontière Libye Algérie Tunisie fi ñuy taqaloo Libye Algérie Tunisie bu ngeen jógee na ngeen laaj ordinateur yi ñu wax leen ko mën na buuma li ma wax lu ma xam la Sénégal ren la am indépendance 54 ans université musta am professeur cosmologie amul Mali moo ci am benn Cheikh Modibo Diarra astrophysicien moo nekkoon ca NASA fi Apollo di naawee bu ko Sénégal amatee maa ngi jéggal mooy kii wax ak yéen Allahu akbar Allahu akbar benn Sénégalais bi am agrégation ci cosmologie mooy kenn ki wax ak yéen keneen ki ko am mooy Cheikh Modibo Diarra mooy malien bi moo nekkoon NASA yow nga jàng fiil ak faa'il mutafaa'ilun fa nga ne da ngay wax ci lii foo koy waxee boo jëlee ligne bi jaar ci kaw Gadames muy frontière Libye Algérie mujj jóg dox juróom-ñaari jéego nga xam ne ñu ngi dégg seen tànk yi munkar ak nakiir dal di agsi mooy ñiy laaj bàmmeel ñiy laaj ci bàmmeel xam ne seen melaw yi malaayka yi sax dañ leen a ragal di musli ci ñoom ñooñu bu ñu agsee waykat bi nee na fa ma qada ahadun minha lubanatahu wala ntaha arabun illa ila arabi adduna kenn du ci jeexal say soxla mukk soxla su jeex rek seneen jóg taxaw Sëñ Tuubaa nee na fa inna lid dunya humuman tamna'u min al huda wa hiya la tanqati'u adduna am na yitte yu bari yoo xam ne day dox diggante nit ak jub te nee na itte yooyu kat du jeex mukk bul jëf ngir sa njëriñal bopp moo tax Sëñ Tuubaa jàngale jëf di jëriñ bañ a nekk nit koo xam ne dañ lay gàddu di la wéyaale ngay wéy ci ñeneen ku julli guddig àllarba te mooy talaata ca ngoon bu jant soo guddi googu mooy guddig àllarba ku ci julli ñaar rakka bu jëkk ba faatiya suratul falaxi fukki yoon ñaareel ba faatiya suratul naasi fukki yoon juróom-ñaari asamaan yépp su ci ne juróom-ñaar fukki jinney malaaka danañu ci jóge ñoom ñëpp ñu di ko bindal ay tuyaaba ba këru bis penc yërmandeem bari xeeti yërmandeem buñ ko dee lim du jeex mukk da nga naan ana nu nit di sàggane ba dem safara suñu borom day rabbun xafurun la ndax dañ ne lawxul mahfuz xalima bi ciy bind bi ko suñu borom digalee ne ko bindal ba mu njëkkee tàmbali bind daf ko gaaral xeetu yonent bu nekk ne ko bindal mu ne lu may bind ndax ma bind boobu ne képp ku jaamu yàlla ci xeet bi
da nga dem àjjana képp koo xam ne ci jëf nga lu bon daañu la dugal ci kër gu bon nga mu ne ko waaw bindal loolu mu bind bi mu agsee ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg a bind loolu suñu borom gëdd ko xalima bi tiit ba di lox nanga bi téeméeri at ne ko ana lan lay bind yaa rabbal izzati yow borom tedd nga ji ana lu may bind mu ne ko bindal ne ummatun muslimatun wa rabbun ghafurun xeet wu mën a mooy waaye buur bu mën a jéggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne may nañ ma ci yërmande nee ñu ma yëpp puuyi ngi ñuy fabal sa ñaari loxo yi teg ko ci baat bi dawal sa loxo ba ca genn ba bépp karaw bu ci sa loxo laal muy ñu baax ci ñoo xam ne ñu waroon a dem safara la ñu mu ne ko sama xeet yi du mat loolu mu ne ko kon bu fekkee ne sa xeet yi ñi ci waroon a dem safara tolluwul noonu na nga xam ne kon daan sàkk ñoo xam ne dama leen di bind ca bis ba ndax giñ naa ne danaa feesal safara waaye giñ moom ne danaa feesal àjjana waaye kon danaa sàkk jëmm yoo xam ne mosuñoo jaamu yàlla mosuñu koo mooy ma dugal leen ci ba mu mottali xeet ba mu mottali li nga xam ne moom laa la dig muy lu ma lay may ndax moo ne bépp yonent am nga ñaan goo xam ne gii dañ la koo gaaweel da nga koo ñaan ci adduna ñu joxal la ko ci man sama ñaan goo xam ne ñaan bu ñu nangu la yonent bu ci nekk suñu borom may na la ko ne la ñaanal nga daal di ñaan li nga bëgg ci adduna mu ne man sama ñaan gi dama ko nëbb ba yomal xeam mooy sama xeet wépp mucc ñu jóge ci loolu kon jullit bi ci boppam am na yaakaar benn ci yërmande suñu borom mu sàkk jaam ñoo xam ne bunt yërmande yàlla lañu ci kaw suuf nga xam ne boo dexee ba dajee ñoom ñu jéggal la boo bokkee ñoom ñu jéggal la buñ la yónnee nga dem ñu jéggal la boo àndee ak ñoom julli ñu jéggal la boo yëkkatee dara jox leen ñu jéggal la boo leen ziyaaree kenn dootu la bindal bàkkaar bu nga fiy jóge suñu ma taxit dafa doon yër benn téere ba gis benn arab bu ne bu bind ñaari bayit bu njëkk coo dafa ne lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xallan na daawa alat fi ljawi anwaaru tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaai lardi amtaaru moom mu bind ka annahum li biqaai llahi amtaaru mu ni askay su borom am na jaam yoo xam ne béréb bu ñu wàcc tabek suñu borom gii daal di fay wàcc suñu borom tàmbalee maye rek di jéggal ak di maye ba béréb ba leer ci baat yi nga xam ne jaww ji day leer xool yépp suñu borom ubbi ko yërmande yàlla dugg ci mu ne tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha sépp suuf bépp bàkku suuf boo xam ne jëm nañ ca suuf sa daf leen di yàkkamti ni nga xamee ne suuf su bekkoor su gëj a taw su wow koŋ noonu lay yàkkamtee taw mu ne ñoom sax ni taw di dundale pàkk yàlla yi ci kaw suuf la ñuy dundale xol yi jaam ñi suñ ma taxit teg ci isa laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraqatka dahra aw zaaru boo doxee sax ba dajeeg ñoom wala nga ziyaare leen sa diirub dund kenn dootu la bindal bàkkaar nga tàggoo bàkkaar ba faw bàkkaar du wàlle te bàmmeel kenn du ko bokk nit ku lu mu mënti xam ci moroomam xam na lu ko ëpp ci boppam te waxu ko sëriñ bi nee na nit du baax mukk fekk fàttewut sikki ñëpp jàpp ni moom rek a sikk Cheikh Rafal nee na doom booy xool nit di gis ci moom lu bon doom baaxagoo waykat ba nee na yonent bi nee na ku suturaal awra jullit buur yàlla def la ab xarit say awra deesu ko visite yow man xëyam wax ko yaman boo wuññilee jullit ayib buur yàlla wuññi say ayib jëbbal la gaa yu lay laaj te mbër ma wax ko waa yaman te boo xasee mbokkum jullit maate nga ŋàññi ab jullit des na la jéngi naarikat te ceen la lii jaru ko woon sëriñ Bay Jaxate wax ni boroomi yëf dana tàggoo ki yëfam ba mu rafet boroomi jëf nag du tàggoo ki jëfam fa mu jëm nee na fobal sa jëf jilee ngay àndal defar ba mu jag koo gis jëfam la am lii rek a mat a xam nit ki buñ la waxee xibaar nga war koo tasaare xoolal sa diggante ak yàlla ndax bu doon yow di nga ko def bu doon sa rakk la ndax di nga ko def bu doon say waajur ndax di nga ko def bu doon sa xarita ndax di nga ko def mbaa sa soxna ndax di nga ko jàng suratul mulki guddi gu nekk day tàqale nit mbugalum bàmmeel dana tax te bàmmeel ni ci bàmmeelam kenn du ko ci mbugal suratul duxaani képp koy jàng guddi gu nekk bis bu xëyee day mel na ko ndeyam jure woon ci ñàkk bàkkaar kon jàmbaar ci jëf
am na solo suñu borom digle na itam kersa rus yàlla ci sa ay jëf rus ko foo toll ak lépp looy jëf dana waral texee di bu texee bu dappeetu goo xam ne dara du ko mën a dox ci diggante bi ndax nit ki li yées ci maladie spirituelle yooyu ko doon wax yëpp maanaam ràggi xol yi moo di rëy ak gis sa bopp rëy ak gis sa bopp rëy moo alagoon iblis nee nañ Seydina Jibril alayhi salaam suñu borom daf ne ko yónni ne ko demal ci suuf nga seet koo fa gën rek nga indil ma ko Seydina Jibril wër suuf si ba mu daj gisul ko lu mu jàpp ne moo gën lii mu dikk ne suñu borom maanaam wër naa ba mu daj ci suñu fa leen loo xam daal mën naa gëm ne maa ko gën mu ne ko dellul mu delluwaat di wër ba ci benn xaj bu dee mu xam xaj bi dem ba passé ñaari asamaan waaw man bu ma yóbboo xaj bu dee bi xalaat ne ndax man maa ko gën te dara wóoruma ci waaw bu ma yàlla alage daal di koy sànni dem ko waaw yow indiloo ma dara dama la laajoon loolu mu ne ko man del gisuma fa lu dellu kat sabar xaj bi yoon mu dem ba ca juróom-benneelu asamaan juróom-ñaareel xelam dellu mu wàcc ko dem na juróom-ñaari yoon ndikkee mu ne ko gis nga nag xaj ba nga xaboon nangam yoon boo ko indi woon ngir jàpp ne yaa ko gën iblis nga fekki ko kon da ngay fekki iblis xam ne kon jàpp ne yaa gën kenn lu garaaw la benn wàll yi daf doon dox ci béréb boo xam ne dafa am ndox am ban bu bari boo xam ne bu sa tànk jàddee yoon wi rek yoon wu xat la da ngay dugg day sa tànk day nuur ci ban bi muy dox ba dajeek benn xaj ci yoon wi dal di jàdd ci ban bi xaj bi jàll taali bi muy ne ko wax nag yaa doy kéemaan moom bu doon nit sax waaye xaj bi rek tax laa jàdd mu ne yéen xaj bi ni ma gën a du ndànk xaj bi moom amul bàkkaar suñu borom mësu ko bindal benn bàkkaar te man xam naa li ma am ci bàkkaar xamul ñu toll xamul bari na xamul bari kon xaj bi ma gën fuuf xam ne kon waaye ñu ko sëñ ci waa waxee wa kullu man yanzuru fawqa al-kilaab fal kalbu xayrun minhu duna l-irtiyaab bu fekkente nag kon li nga xam ne day dindi rëy ci nit di dindi leneen li topp ci rëy tey bokk ci jàngoro yu gën a màgg yi mooy kiñaan moom nit ku sew rek a koy def wax kiñaan lu mu doon nit kii li mu am na ko ñàkk nit kii amul bu mu am lii te yow bu ko ñàkkee li tax nga am ko iblis ñaar yooyu la boole woon bi ñu bindee Aadama ak Awa mësuñoo jaamu yàlla mësaguñoo def dara ñu bind leen rek dal leen di yóbbu àjjana moom mu jaamu ba tàyyi te xamagul fu mu jëm xolam tàng mu ne moom moo gën Aadama di ko sujjóotal ndax moom ñu ngi ko bind ci safara lu leer la lu rafet la ban ci lañ bind Aadama te ban moom dafa tëx lëndëm dafa diis ban lu salte la ñu alal ko kon ba tey rëy ak kañaan ak yooyu yëpp yi koy dindi jébbalu ci la dindi rëy tàmbalee te moroomum jaam ëllëg ñëwagul ba nga xam la mu mën ak la mu tële nga am ci moom rafet njort fab sa jëmm jox mbiru jébbalu sax daanañ dégg ci rajo bi nit ñuy wax naan ay jullit yi leen seet leen li ngeen di def sa moroomum jaam nga di ko jébbal sa bopp kenn du jébbal sa bopp ku dul yàlla lu garaaw leen ndaw àlluwa ju gàtt nit ki bis bu nekk bu feebaree day jébbal boppam médecin bi wax naa ko ba tey bu la nee bul añ doo añ bul reer doo reer summil sa tubéy sax nga summi ko léegi te moom li mu jàng ba xam ko boo ko jàngoon xam ko ne moom ki nga xam ne lii mooy spécialisé li médecin bay spécialisé loolu la lu ko raw ndax médecin bu boole na ko dara médecin bi boole na ko soxlay adduna ak leneen ba mu jàngee ba pare la ca génn di pratique kii nag moom daf cee nekk ba faw xam domaine bi xam li mu sañ ak li mu mën ak li ko yàlla may lépp mu xam ko nga ne da ngay jébbal kee sa bopp te doo jébbal kii sa bopp ci maladie yi gën a bon nga yow maladie jàngoroy ruux nga am ki ko mën a faj kee mën a faj jàngoroy yaram nga dem di ko jébbal sa bopp te ne garaaw na may jébbal sama yaram sama feebar yi ruux ma di ko jox ci doomu aadama ne man ngir mu di ko faj kenn mosu gis li ko gën a kéemaane ñàkk xam yu bari nag yi ñuy wax rek ci ñàkk xam affaire loolu yenn yi ci bari sax waxtaane naa ko ci ay conférence ba tey affaire sujjóot bi ñu daan wax ak yooyu yëpp expliqué naa ko ba mu leer defe naa ne géej nañ ko dégg sax xëy na ñoom sax delloo si nañ seen xel yenn yi ci bari nag njàng mu gàtt lay doon ndax xam-xam dafa am lu mu laaj moo di
sëñ Tuubaa nee na wala yanaalu dahra baadahu ma lam yahab lahu aljami aw ijtihad fa atihi bila nisaain kullaka fa laylaka sër wal tujaawi batnaka nee na xam-xam kenn du am lenn ci moom rek fi joxuloo ko sa lépp te nga farlu kon nag na nga ko jox sa lépp te bul xëccoog moom na nga xiifal sa biir ngir wut ko te nga yeewu sa guddi ngir di ko sakku nag defuloo ko ba noppi fekk mag ñoo xam ne nangam juróom-ñaar fukki at ñu ngi ko passé ci jaamu yàlla gëstu ak leerlu yàlla itteel leen ba ñu wacc lépp yow nga jàng juróom-benni at wala ñetti at sa adduna itteel la foo xëy yaa ngi wut loo def sa poos wala marta boo kawe nga daal di tëb dal ca kaw kee te li mu xam moom mooy spécialisé ci mel ne rek ki am certificat d'études primaires rek dem ci médecin bi mu jox ko ay comprimé ak garab mu ne waaye ana doom yi lan moo wax ni kii bu ma ko wanee mu jëriñ ma dara ana na ko prouvé lii fu mu ko teg nan nga toog rek dee sa feebar rey la da ngay def li mu la wax nga wér boo wéree nag boo jàngee ba àgg fa mu àgg bu la waxee say boo nga weranteeg moom ci dëgg fekk nga xam li ngay wax waaye yow ñëpp bàyyi nga leen ak li ñuy spécialisé doo jéem a def nawle médecin bi ci domaine faj ingénieur bi noonu jàngalekat bi noonu kii nag nga xam ne moom ni mu joxe boppam lii mu nekk ñee joxe wuñ ko seen dixième bu bopp li nga xam ca ñee ca lee sax xamuloo dixième am ci li kii nekk nga di ko dingat foo ko teg al côté question boobu daal nañ cee yem foofu def naa ne temps bi moom kii bu fekkee ne bari na bàmmeel bu ñuy siyaare ji te borom ma nga ca safara. nañu xool le 14 mars Serigne Sam Mbaye lam fi nekk woon mel ni mbokkum rusu ñu di ko teg rawatu ñu di ko teg ca bàmmeelam ca barabam waaye Cheikh Ahmed Tidiane le 15 mars rusit mukk ay mbokkum duñu rus ñuy teg ay waxam ca fa mu tëdd. nit nga wax ko mooy kan baax na moo tax Jibril di ko wax ni ko li nga ci man mënuma ko waaw ndax raufur rahim nga lil muminin loolu moo tax te itam gis nga bu ñaareel bi mi ngi lay jéema ndeysaan woyofalal yëf yi ndax di justifier position mais kan moo jaral yàlla muy justifier position ku dul yonent bi wa laqad dara'na li jahannam kathiran min al jinni wal ins. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement. gannaaw ba mu ko réussiré ñu wutal ko bourse ngir mu dem jàngi fi nga xam ne mooy Tunisie ci benn université bu ñu woowee Zaytoun ngir gën a gëstu tafsirul Quran mais itam jàng tradition wu dëkku arab yi mais aussi gën a améliorer niveau ci làkkum arab am na benn anecdote boo xamante ni doomam bi ñuy woowee Serigne Ibrahima Mbaye moo ko nettali ne Serigne Sam Mbaye bi muy dem Tunisie ci digg année scolaire bi la yegsi foofu noonu fekk boobu non seulement gars yi avancé nañ ci wàllum njàng mi mais aussi amul woon place maanaam salle bi ñuy dispenser cours yi da doon fees mais Serigne Sam Mbaye dafa ñaan waa université bi ñu may ko muy suivre cours yi ci parentaire yi ba université bi daal di koy may. juróomi at malgré que seeni destin xaw na wuute parce que Djily Mbaye ci mbirum affaire lañ ko gën a ràññee mais ñoom ñaar ñëpp ci bi ñuy nekk tout tànk teel nañ leen yóbbu fi nga xam ne mooy daara ngir ñu mën a mokkal téere alxuraan waaye itam xam seen diine. Serigne Sam Mbaye mi ngi tàmbalee njàngum alxuraan ci ki ñuy wooye Serigne Mbaye Touré te Njàmbur fa la mokkali téere alxuraan ci bi muy am fukki at ak ñaar. par la suite dem na fi nga xamante ni mooy Koki ca Cheikh Ahmadou Sakhir Lo en 1939 ngir xóotal njàngam ci wàllum alxuraan maanaam bu weesoo tari bi mu mën di ko bind sans que mu xool téere bi te du am benn njumte. Serigne Sam Mbaye jàngi na itam foofee nga. moom da nga dégg sëñ Sam Mbaye loo xam ne bari nañu dund te duñ leen dégg lu toll noonu wala kuy dund ñu lay dégg lu toll noonu sax it bëriwut
nga xam ne te saa buñ ko déggee tuyaaba ja da koy fekk fa mu nekk mel ni moo nekkoon nii toog di wax loolu day mel ni moom lu mu fàgguloon boppam la moo tax mu ne ko bàyyi nga sa ginnaaw loo xam ne mooy wéyal sa dund ba faw nga xam ne sa dund li feek liggéey baa nga doog fi xam nga dund moom li muy jëriñ mooy nga nekk di dund li ngay def da la amal njëriñ koo xam ne bàyyi nga fi loo xam ne ba nga fi jógee it loolu ma ngi lay amal njëriñ it mel na yaa ngi fi nekk di dund ba léegi rek moo tax ñu naan borom xam-xam du faatu loolu la wa xallafta sharaita saata nafain li mustamiin jazakallahu ak pay bàyyi nga fi ay band yu am solo ci ñi koy déglu yàlla na la yàlla fay laqad agrayta ajyaalal bilaadi bi diinillahi fan saxabu min al lay nee na maasuk réew mi ñëpp xiirtan nga leen gone yi réew mépp xiirtan nga leen ci diine yàlla ji ñu bàyyi ko ci ak réer soobu ci yoonu yàlla wa man yulqi boaydu muhaadaratin ka misli muhaadarati cheikh Sambay ay waay kan mooy ginnaaw bi suñ Sambay demee kan ngeen fi gisati kuy taxawal conférence yu mel ni suñ Sambay daan def wala yulqi muhaadaratan li maalin wala faxrin wala jaahin walaw jay nee na kan daawut def conférence ngir alal de daaw ko def ngir ndamu wala ngir daraja wala bëgg ku ko jey daaw tax mu koy def da ko daan def rek ngir yàlla liggéeyal boromam wa man xibrun yaruddu ala sualin fa yasfi xullatan kii duutu am kay ban fóore moo fi toogati laaj bu ko waay indil mu tontu la ko ba sa xol sedd yow mi doon laaj maru xam-xam li nga amoon ci laaj boobu yëpp mu saafara ko kooku dootu fi am de walasta taxaafu lawmata laimin fi muhaadaratin la dig dëgg kay ca ngay woy mu ne bu suñ saam bu dee conférence du ragal ku koy yedd du sóoraale du wax ji du ci am lu fay bor wala mu ci leble moom dëgg gi rek moo ko ñor day wax dëgg gi rek